waa salaam sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221. waa on est de retour avec la Ligue des Champions. waa ay match yu extraordinaire xam nga résultat yu garaaw. waa xam naa dinañ ci ñëw incha allah dinañ waxaale si Europa League bi ak yenn match si weekend bi comme que lundi defuñu woon épisode. Comme que Ligue des Champions bi moom par jeudi lañ koy faral di def quoi mais yooyu yëpp dañ ci ñëw. mais ñu jàll si présentation yi comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ mi ngi ci suuf CJ tey dina day nëbbatu quoi nee na daa tawat ñaanal leen ko waay CJ ñu ngi lay ziar naka la. loolu lu ci jar a wax yow tamit yow. duñ la ñaanal ñu lay ziar yéen si jàmm. yéen ñi si suuf ñaanal leen CJ daa tawat ñaanal leen ko wala bokk. ak Mamour ñu koy naan insaan ñu ngi lay ziar yooyu. waaw maa ngi ziar gars yi di ziar ñëpp ñi si kaw ñi suuf ñëpp di leen nuyuwaat big up. waaw Sana moom daa daw 13 moom mi ngi si yoon donc tey ñun ñett fi nekk quoi su ko defee ñu daal di commencer wax ci Ligue des Champions bi comme ni ñu koy faral di defee bon ñu commencer match keroog yi bon mën nañu commencer ci match Galatasaray Liverpool. mu nekk benn match bu garaaw waa suñu Lion bi Ismail Jacobs def ngan di match saa yi daa tëj fi moom carrément Salah xam naa daa gis Jacobs temps yi nekk si forme mu daw match bi quoi xam nga yaa ma gën a xam Salah daa gis saa yi nekk si forme bi moo tax Salah moom jéewul quoi je pense que dañ ko disqualifié woon moo tax jéewul mooy loolu waaye mi ngi noonu daal Galatasaray door na Liverpool 1-0 Galatasaray sax raté na ba sonn mënoon naa dugal bii yu bëri waaye Liverpool moom temps yi nekkuñu si ndax keroog door nañ leen ci championnat bi tey ñu ñëwaat ñu wuliwaat leen ci Ligue des Champions bi doy na waar de Liverpool doon lijjanti ay match dernière minute daa mel ne làkk bi jeex na de làkk bi chance bi mooy li tudd waroon na ñëw de ñëw na ñu ruube ko tuuti mais noonu gisee Liverpool temps yi Liverpool nekkatu si de wala nu mu fa demee noonu CJ Liverpool kay soo bëggee dégg-dégg début saison bi kay nekku ci ay bii dernière minute rek tax mu doon gagné de match yu njëkk yi mais ci match yi nii moom seen lakk ñu fenn yàgg naa ko di wax seen défense bi moom saa yi kii bi Konaté lu muy def dafa mel ni moo ko tey quoi fa saa yi def ay erreur yoo xamante ne saa yi doo sax comprendre même kii di grave dernier match yi nii 2-3 match yi nii tamit gisul dara quoi nekku ci maanaam doo comprendre mais ma rectifier le Salah génn de match bii nii deuxième mi-temps la dugg di bon mais c'est que daal gisul rek kenn gisul côté boobu ak benn Ismail Jacobs koo xamante ni mel ni waaye yow niveau temps yi kay Jacobs kay saa André El Hadj Malick Diouf ak Jacobs débat bi dina ubbeekuwaat de xam nga temps yee passé kii bi débat bi tëjoon na ba ñëpp naan El Hadj Malick Diouf mais yenn saa yi nii moom saa yi affaire bi dina ubbeekuwaat de nañ xoolaat kan moo war a jël place titulaire. Jacobs moo dàq défendre Diouf foofu. non mais pour man ñoom ñaar ñëpp soxla nañ leen de parce que kii nañ ko soxla yenn match yi. kenn nañ ko soxla yeneen match yi kii il est plus expérimenté et Jacobs El Hadj Malick Diouf moom pour man moo gën a déggoo moo ak Mané quoi moo surtout ci LBD match bi laay seetaan nii dugg Chris Wood daa dugg mi ngi soog a dugg de dugal 2 bi mais ñaar yëpp hors-jeu mais après non Mané moom 9 la war a jouer moom Mané moom mënatul jouer si LB amatul condition bu muy jouer loolu non tey ngaa bàyyi ba ñu am ay yu tàng ko nay Ibrahima Mbaye wala Kéré Vaz bu Marseille suñ décidé ñëw wala boobu ñu bàyyi leen kii Iliman ak Ismaïla tàng nañ jër xanaa gisoo Ismaïla Sarr nu mu def keroog Liverpool waaw en parlant de Liverpool sax mën ngaa waxaale si match boobu benn yoon rek Crystal Palace non boobu moom jàll na soo si bëggee wax kay waxal mais moom boobu moom jàll na kay saay fa gars yi fàtte nañ ko man moom fàtte Ismaïla Sarr bi décisif ak Nketiah moom kay Liverpool rek la bañ a gis
mais Galatasaray de ñëwaat na keroog Francfort moo ko wulli 5 bi yoon Francfort ñu wulli ko 5 saa yi dañuy jëlante quoi mais yow yaay wax kii Galatasaray raté na ba sonn mais kii tamit Liverpool tamit saa yi raté na occasion de mooy loolu. daa raté li lan la raté xanaa Ekitike am na bu mu raté à part sax fàttali ak Gakpo tamit am na bu mu raté kii bu noonu. Riis kay la gars yi xamul. mais 0-0 fu mu 0-0-8 0-0-8. 100 millions 130 millions. mais pour man avec le temps dina ñëw quoi dina ñëw c'est que daa soxla daa temps adapté wu rek loolu la quoi mais dina ñëw de ndax ñun ñëpp gis nañ talent bi quoi talent baa ngi fi. Szoboszlai nag di forcer latéral bi boo yàq match bi moom tamit di forcer ay latéral quoi non saa ay coach bi tamit yem nañu nag ba forcer Szoboszlai latéral par force da nga yor Frimpong nga teg Frimpong sa aile ba di forcer ay Szoboszlai latéral loolu moom d'accord ma si quoi mais bon. mi nga bon su dee match keroog Liverpool Crystal Palace gis nañu retour d'Ismaïla Sarr ni ñu koy waxee Liverpool moom moo doon dugal chaque match dernière minute waaye temps yi moom dernière minute bi lañ ko laal mooy loolu te match boobu tamit Alisson moo leen si génne Salah tamit def fa dara mooy loolu Salah moom temps yi mi ngi neloo quoi moom tamit xaw ma daa jëm mag xaw ma nu mu fa demee waaye Crystal Palace daal pour l'instant moo jël 3e Premier League Arsenal ngi ñëw soo moytul Arsenal yaa ngi doon ruubee Arsenal est-ce que ren du anim baax na ak kan mardi tamit kii génn tamit Real door Kayrat Real dégg naa 12 heures de vol lañ def pour egg fee sori na de waaye nag dem nañ door victoire bu easy xam nga Mbappé hat-trick ñetti bi Mbappé ak Camavinga ak Brahim Diaz mooy loolu instant yow noo gisee Real temps yi suñ paree ñu daal di wax si wulli ñu leen wulli keroog rek yi leen Atlético laal mooy loolu dégguñu la tijji mic bi yaa may dégg. waaw ñu ngi lay dégg waaw. waaw maa ngi nuyuwaat ñëpp ñu nekk si kaw ñu nekk suuf bon Real moom joué na match quoi mooy match bi mu joué mën nañu wax ne kenn mënu ko si jugé ndax équipe boobu équipe bu ndaw la c'est facile à laminer quoi bon def nañu leen li ñu waroon maanaam ñëw assuré victoire bi avec la manière jeex na mais soo xoolee kii bi weekend bi passé Atlético Madrid dafa wane faayu Real yi carrément que milieu terrain bi ñu fi yàgg wax ne ba léegi des na et que tamit défense bi des na gars yi doon kii ba nga gis ne sax am na suñu benn vidéo gars yi ñu doon fa kuloo naan non Real bi da ngeen soxor ay da ngeen far fii looloo tax mais keroog contre Atlético Madrid nga xam ne équipe bu mag la gis nañ faayu Real yi mais bon en tout cas ils gèrent en plus ñu am benn Mbappé boo xam ne nii il est en confiance en plus mi ngi dugal et mi ngi ci nekk bu baax a baax Mbappé bi nga xam ne gëj nañ ko gis ren moo ñëw et que xam naa ne il a des objectifs bien précis et que dara du ko tere egg maanaam dafa bëgg a jël ballon d'or gagné ay trophée et que mi ngi si lancé bu baax bi quoi mi ngi dugal mi ngi passe et que en plus da ngay gis ne mi ngi acte like leader mi ngi wane ne moom leader équipe bi la quoi si côté yëpp so Real nañu xool rek lan la ñuy joxe fekk ñi saison bi mais actuellement moom ñi day di duel quoi. noo gisee seen wulli yi ne Atlético wulli keroog nag 5 yi. waaw mooy li ma la sànq rek keroog Atlético dafa wane faayu Real bien vrai que Real dugal na de mais Atlético sax premier temps bi yëpp moo ko joué am si efficacité quoi xam nga Atlético moom dalay xaar nga ñëw mu dem contrôler mais vu que Real défense mënu woon dékku attaque pour Atlético Madrid bi c'était pas facile quoi pour ñu gis ne faay yu bëri feeñ seen défense Alvarez tamit neex na marqué. quel jeu. oui loolu mag la wane na tamit ngandi jour dugal penalty dugal coup franc ba pare il a bien participé si jeu bi waaye yi ngi ñaan yàlla Barça jënd ko rek. yow yoroo bëgg a jënd Alvarez 100 millions. lañ naxante rek on sait jamais. naxante 100 millions. naxante kay. c'est son Atlético bi sax da ngay rêve mën na nekk de ba déwén nag. dégg mu naan mën na nekk. on sait jamais de baax na ñoo ko parce que moom su ma juumul bëgg na jouer
bëgg na jouer Barça tamit quoi. su PSG Barça loo koy fayee da ngaa yoroo di yow ren jël kenn di Rashford nga fi jël prêt ak benn gardien espagnol bi. dañ koy lijjanti rek garaawul soo jaayee Lewandowski jaay ay Fermin jaay ay quelque mun nga ko am quoi. fer mais bi bon soo est-ce xoolee que Escar di jaay lu tax ngay jaay Fermin Stade bi saa yéen Fermin boo xamante ni gën a moo bokk na si ñu gën a baax seen équipe. si mais soo xoolee daaw naroon na dem ren jii gars yi naroon na dem Manchester City ba dernière minute gars yi boole. leen seen stade bi ba pare moo loolu mooy priorité amoo leen waaw stade ba pare tam voilà surtout loolu tamit suñu egsee si Barça di nga gis ne yooyu tamit def na def quoi mais Real soo xoolee Atlético bi ko dóor si Atlético ñun gis nañ saison bu bon bi mu commencé def quoi ay match nii ay kii ba pare Atlético jàpp boobu malmené la dóor la so kon Real war na xoolaat quoi avant muy rencontré gros carib bi like comme ay Barça ay yooyu noonu. Real moom actuellement moom ñu ngi góorgóorlu de ñu ngi góorgóorlu moom mën a góor leen wax dara parce que ñu ngi dóor score ñu ngi dugal seen attaquant yi dugal di passe. Real keroog li mu teg contre Atlético moom moo mënoo teg Arda Güler teg Vinicius teg Bellingham teg Mbappé déjà Vinicius ak Mbappé duñ wàcc di défendre Mbappé sax mi ngi koy jéem temps yi waaye parfois mu def parfois mu bàyyi Arda Güler moom tamit nekkul kuy défendre donc mënoo teg ñetti joueurs yu dul défendre ci même terrain bi mënul nekk soo bëggee teg Arda Güler da ngay teg Rodrigo côté bee teg Vinicius ci banc bi comme ni mu koy faral di defee Xabi Alonso parfois soo bëggee teg Vinicius kon Arda Güler ak wala Bellingham kenn lay xaar parce que Bellingham nekkagul ci forme donc mënatul daw di marque comme ni mu koy faral di defee yaa ngi dégg ñoom Arda Güler Mbappé ak Vinicius mënuñoo bokk terrain bi loolu mooy problème Arda Güler instant yi moom bokk na ci joueurs yi gën a nekk ci forme Real donc Vinicius ngay génne moom Vinicius nekku ci nga teg Rodrigo tax Rodrigo dina wàcc di marqué sinon loolu du dox lu leer laa Mastantuono loolu tax muy gérer lu bëri parce que Mastantuono day wàcc moom day marqué daw terrain bi yëpp lay daw day marqué fépp moo tax moom dafa war di football su fekkee da ngaa surtout sooy jouer exemple équipe bi Atlético Madrid yi soo tegee di dañ lay rey de lu leer laa la wax mais bon en parlant d'Atlético mi ngi door Francfort 5-1 CJ sa joueur bi Alvarez defati na ko de ñaari assist contre ak bii boole ci bii bi la ragna Alvarez non quel joueur saay du mu romb benn gaay lu muy football amul fenn gaay dañ kaa joxul cër rek te daa amul ay bàjjen moom mais su ñëwee Barça dina may géwal del rêve rek xaw ma foo leen di jëlee xaalis bay jënd Alvarez sax daa xamul mais match Atlético bi est-ce que duñ jox suñ sëriñ bi seen Ibrahima Diouf ñu lay dalal nga wax ñu ci match bi match Atlético Francfort bi Atlético Francfort ouais dégguñu la bu baax de dégguñu la bu baax yaa ngi ma dégg sa volume moo xaw a suufi rek mais waxal maa ngi ziar waaw léegi leer nga wax maa ngi leen ziar delloo ziar waaw delloo dama dégg ñu lay dégg baax kay comme ban match Atlético Francfort waaw waaye ñu soog commencé di si match mardi yi leen nekkoon nii kay foofu dañuy commencé jàll ci match mercredi yi waaw match mardi moom bon damay profité rek ci sama match bi parce que man moom mooy loolu essai maa jiitu ci kaw yeggaguñ foofu yeggaguñ foofu moom bàyyeen rek moom balaa ñuy commencé guñ sax mu bëgg a dem ci bàyyeen rek ci la ñuy dem nii suñ paree Atlético foofu la ñuy jëm ok mais grawul mu nga boole ñaar yëpp mu nga wax Atlético pare jàll ci bàyyeen ok man Atlético sax dafa am lu ma ci analyser parce que man dama bokkut ak gars yi gis-gis buñ ci am ndax man dama naan bu fekkee man Bayern mo sama équipe Angleterre Premier League United mais bu fekkee Espagne Atlético man moom buñ ci am ndax man dama naan bu fekkee début saison bi man bokkuma ak ñoom gis-gis jàpp nañ ne Atlético bi muy doog commencé dafa doon def match yi bon Atlético baaxut déedéet Simone dafa am ay recrues yu mu jënd am ñu départ après mu ñëw proposé ñooñu départ kii recrues yi ak cela parce que Letra bi ñu jëndee Atlanta daf ko ñu andi proposé ko Gardeso mi ñu jëndee woon Betis proposé ko Alex Bayena xam nga 10 la mu andi ko xam nga rëdd ko dépôt moo nekkoon foofu ak kookee kii Barrios mais gis nga bi mu dee ba ci yàgg
daf ko obligé mu commencé def 4-4-2 tegaat Barrios ak Koke parce que peut-être donte Bayern dafa blessé mais gis nga bi mu commencé def noonu la équipe bi am équilibre doo ngeen ko seetloo dafa ñëwoon rek proposer Bayern te Bayern amagut kii ci équipe bi ndax 10 la bon nekkul comme ci Atlético ni mu doon footballé peut-être milieu terrain bi ak ay piston la doon footballé bi mu ñëwee nag début saison bi gars yi xaw a manqué ay repère peut-être Griezmann nekk ci ak ay soxla noonu mais pour moi Atlético équipe bu baax la yor ren ji gis nga gars yi bi suñu defee ba mu dab leen gëm naa ne bon mën na leen xañ lu bari parce que gëm naa ne mënuñu ko ñoom ñaar Barça mën ko Real mën ko. waa ak kii Atalanta door na Bruges 2-1 Bruges mi dooroon 4-1 keroog lañ door 2-1 même Francfort bi ñuy wax 5 sax Franck keroog 5 la door ñu door ko 5 bon Ligue des Champions bi koona nag mais si loo wax si le retour de kii Lookman def na grand match démb waaw saa yi Juric nekk fii di rëylu waaye xam na ne Lookman moo du moroom benn attaquant bu nekk Atalanta wala bokk. mais Ivan Juric est-ce que nekkul da doon déglu li ko gars yi doon wax rek ci kaw président bi xam naa ne ko doon forcé de nekkul ni choix la yow dooy amee benn Lookman di ko bàyyi ci banc bi tamit mooy loolu de comprendre quoi. bon ak kan Tottenham Bodø/Glimt 2-2 mais kii instant Pape gayen Pape dellu na Pape bu daaw bi de Pape temps yi marqué tul de te Pape temps yi dañ koy bench sax parfois ñu laal ko baax déet saa yi nag mais pour man coach bi la quoi parce que yow coach lu si li tax ñu teg la si équipe bi mooy ngay manager joueurs yi quoi yow yaa ngi am joueur boo xam mi ngi nekk si élan bu baax mi ngi en feu mi ngi en confiance mi ngi joué mi ngi yëngal nga jékki-jékki rek sans aucune raison rek ñëw teg ko si banc bi loolu de un day dem moral de yow confiance bi nga amoon sa bopp sa day xaw a dute surtout maa soo nekkee si équipe boo xam concurrence dafa rëcc nga am ay Savissione ay kii nii Berval am ay Bentancur ñoom ñëpp nekk si forme yow soo nekkee di doxal nga jékki-jékki rek mu indi la yow loolu day casser rythme bi sa xoole ba mu defee premier match bi ñu ko tegee si banc match boobu dafa génn ak match nii la génnee deuxième match ñëw nga tegaat ko banc moom moo dugg def passe après yow kooku dootul amati confiance yi ñëwoon kooku moom mënuñu ko blâme ci dara mais dama naan coach bi moo xamul moom moo géré wul carrément Pape Matar Sarr ni mu ko war a géré parce que yaa ngi am ci jour boo xam ne sa 11 type yëpp moo si gën a nekk en forme su paasul mi ngi dugal milieu de terrain il court partout donc nga jékki-jékki rek teg ko banc sans aucune raison loolu noonu tamit fayewul ak tool looloo tax nag pour man du ma blâmer Pape Matar Sarr mais damay blâmer coach bi mais su ko joxaatee confiance bi ko joxaat début saison bi yaakaar naa ñu ko dox voilà. Pape moom début saison bi moom mi ngi doon toj waaye temps yi moom performance bi wàcc na moom xaw ma période forme bi moo jàll xaw ma daal waaye doy na mais pour l'instant Tottenham gisoo Pape bi mu doon performer Tottenham doon gagné seen match yëpp temps yi gëj na ñoom victoire mooy loolu Pape moo téye équipe bi de gars yi Tottenham waa fans Tottenham yi dañ la waaye xam nañ ne Pape moo téye équipe bi. ñoom fans yi soo xoolee seen commentaire sax dañ ko si wax maa ngi xool keroog match ba mu duggee def passe gars yi wax ñu ne Pape Matar Sarr waaye muy toog si banc bi parce que. waaye duggee day def dara quoi il est efficace waaye ñu ngay teg si banc mais bon soit coach la peut-être dina ko ak rek dina am dara. ak Chelsea Benfica le retour de Mourinho à Stamford Bridge Benfica da indiwul tous mooy loolu Chelsea moom victoire bi vite fait rek benn bii de kan moo dugal sax kii moo dugal non Enzo Fernandez non bon on goal wax nga dëgg on goal Garnacho moo ko centré Garnacho tey Chelsea daal mi ngi noonu lijjanti na victoire ay Chelsea temps yi tamit ñoom tamit nekkuñu si dara ñoom chaque match ñu bëgg a changer classement su teyee ñu laal ñoom axe yi sax dañu leen di changer axe yi su teyee ñu teg Tozin bu subaa ñu teg Badiashile laa ngi gis si terrain man bu subaa ñu laal Fofana kaw gi tamit dañuy changer rek xoola Estevao essay départul bu subaa nga laal kii xam nga ñoom dañuy changer waat rek Joao Pedro saa yi bàyyi la ko laal Joao Pedro dugg laal rouge lii nag moo continuer quoi équipe bi surtout équipe boo xam ne dafa am ay joueurs yu bees yu bëri yu fa ñëw da ngay am tuuti continuité mais boo ko mënoo chaque match nga changer classement de doo mas a gagné ndax joueurs duñ tàmm di jouer ensemble
Maresca tamit gars yi mi ngi ruube de. teg si chaque match ñu am rouge. waaw c'est waa koñ bi. suñ ko suwee xamul dara. Maresca kay mooy loolu. fekk jaay ñoo duñu am dara. ba pare uti ay axe. doy na waar ak kan Inter door na Slavia Praga 3-0 Slavia Praga man bi ma gisee première bii bi laa xam ne ñii xamuñ tous man Slavia Praga man lii tax saa yi jóge fi kay lii tax Diouf jóge fa kay lii équipe la lii waaye Lautaro gardien bi moo ko passe bal bi ne ko dugal gardien bi kaay kenn nekk fa xoolal gan Lautaro doon daw nii di marqué Lautaro daa ngi sekk saa yi rek gis bal bi si tànkam yi saa yi da dóor si bal bi mu dugg kenn nekku si kaay lii moom mooy loolu waaye Inter moom Inter yi ngi tegal ay victoire ne pour l'instant saa yi sama su fi 13 nekkoon réunion wax heureusement ba nekku fi door Slavia Praga bëggu ñoo sonal ak kan Bayern tamit tasewu fi ak kenn Bayern ay Pafos daa mel ne équipe boobu la kii nekkoon de Moustapha Nam temps yi jóge na fa nag Bayern benn 5-1 bu nice temps yi Kane 10 lay laal di séddale waa baax na Jackson sax day dugal di passe mais kenn du Olise bi yëpp moo ko créé à part deuxième biu Kane bi Olise mi ngi yoon Olise bi yëpp moom la yëpp Bayern ne moom instant bi moom mooy équipe bi gën a ay si monde bi moom Bayern jamono ji amul benn équipe bu di Bayern beneen joueur boo xamante ni amul bàjjen moom tamit Olise Michael Olise 30e lañ ko laal si ballon d'or bi de 30e ndaare parce que saison bi tamit xam nga deful jeu na waa mais mooy rek nga koy jox mais Ibrahima yow fan su Bayern nga wala bu mag sax fan su Bayern bu mag kay ñoo lu wax ci sa équipe bi noo gisee équipe bi instant Bayern daa mel ne Europe moo fi gën a taxaw de jamono ji moom ku mu jàpp defal la bagage xam nga la laa wax gars yi man nee naa leen bon gars yi ñuy wax naan Paris Barça mooy meilleur match xam nga Bayern ak Paris danañ daje mais buñ dajee xaw ma koy gagné de mais match boobu mooy danañ xam ne mooy deux équipes yi nga xam ne peut-être ñoo gën a nekk ci forme kañ la ñuy daje non est-ce que du novembre ñoo bokk kii bon ci match yi ñu ñaar danañ daje Bayern dana daje Arsenal dana daje PSG mais mujj mois de novembre la de jàpp moom novembre moom Paris est-ce que dina récupérer ay joueurs Paris daa bëri blessure de non mais Barça mais en tout cas pour man bu ñu dajee ñoom ñaar gars yi danañ comprendre quoi match bi nag no Bayern moom man dama jàpp ne ndax am na benn débat bu ma doon def ci benn kii live gars yi naan Bayern na ay titulaire rek la am ay remplaçant banc bi nii na ndax xam nga débat bi daaw mooy compagnie amutoon niveau mais léegi gars yi génn nañ ci loolu léegi ci li ñëw mooy amut banc mais boo xoolee moo tax ñu forcé jënd Jackson am na ku fi doon wax de fii nii Ibrahima am na ku fi doon wax de. am na koo xamante ni loolu de compagnie équipe bu ñu naw rek lay noggatu loolu la fi doon wax daaw. équipe bu mag daaw doon jàpp di noggatu ren moom mi ngi coaché lu rëy moom wax dëgg fa yàlla waaye daaw compagnie def plus man maa doon daaw door naa PSG nag mais nag mais daaw door naa PSG début saison bi PSG ñëpp ko dóor PSG janvier mais d'accord sax xam nga première saison peut-être compagnie ñëw na bon xam nga ki yëgut quoi ndax équipe yu mag yi pour nga gagner leen si première saison day métti parce que da ngay ñëw di defaraat ak yooyu mais moo gisee Bayern ni mu taxawee li ma doon proposé gars yi mooy ñoom dañoo gëm ne bon du fekkee Olise Karl booy boobu moom lañ jël mu remplacer ko peut-être militaire bi am nañ tom bi bu fekkee kii bon vite kii Luis Diaz peut-être Gnabry bon am nañ beneen booy peut-être ñu andi ko def confiance daal di wàññi salaire yi parce que commande dafa doon blessé ay Sané nekk fa di tardé ñoom ñu choisir loolu léegi nag ki nga xam ne si futul Bayern na def naan amatul ban jaay nañ commande daal nañ diw man may leen d'accord mais man am naa ci équipe bi confiance te jàpp naa ne Bayern na bu laajee renforcer dana ko def parce que bokkut ak club yi pauvre yi nga xam ne peut-être xanaa attaque bi rek moo xaw a des mais attaque bi Bayern milieu bi ak défenseurs yi mooy tànn ku ko neex Bayern milieu yu bëri la am ak défenseurs yu bëri waaw ok ca attaque bi gis nga bu ñu andee Jackson peut-être xam nga day leer ñoom ñu ngi bàyyi xel ne Musiala day ñëw novembre wala décembre bon bu ñu andee Jackson instant yi da lay leer ne minimum dana am 1 wala 2 ku nekk ci banc bi Musiala dañuy bàyyi xel bu ñëwee parce que tamit doo dajee joueurs yi au niveau yu bëri da ngay indi ay talent comme Real instant yi Vinicius boo ko tegee ci banc bi coow am Rodrigo nekk fa di fipp
munoo daje si yu tolloo niveau loolu boo ko defee day xaw andi par gis nga Barça fi nekk da ngay gis yenn saa Olmo bon mi ngi doon commencé frustré wu parce que tamit joueur bu am niveau day football bu ko deful mooy loolu mais nag attention ñun nañ ñaan rek ay blessure parce que tamit am na gars yoo xam ne bu blessé moom du baax mais ndax Harry Kane amul ko mën a remplacer ndax Jackson mi ma gis nii peut-être maa ngi koy encouragé ndax jàpp naa ne fierté Sénégalais yëpp la mu dem nekk numéro 1 Bayern na incarné ko mais li ma gis muy def nii loolu non des na quoi kër dugal na sax mais waroon na triplé occasion yi boo ko xoolee mais Jackson man dama yaakaar ne mooy loolu quoi même man nii sax am na occasion ba ma ko joxoon dama ko dugal. Jackson ñaar yu garaaw sax. gis nga ko waaw Jackson. waaw saa Jackson tamit gaañ nu mu fa demee noonu Jackson wax bi triplé la waroon dugal xam nga équipe bu ndaw bi. Jackson neex la koy jox ak Olise saa yi non. dugal na nag waaye nag saa yi daa war a bàyyi raté de raté moom faaw mu bàyyi ko moom xaw ma nu muy def ba bàyyi ko waaye. faaw mu bàyyi raté ñëw xam nga football moom nii rek la day woo day baax am na période booy toll peut-être. soo jàkkaaroo soo yoree bal bi sax da ngay xalaat naan su ma ratee nan la nit ñi war a wax bët mooy tax ngay rate yow su ma ratee dut boobu noonu ngay def sa bopp bi mooy waral yenn yi am na tamit koo xam ne nii dafa mënul dugal nga xam ne moom mënul dugal il joue bien mais mënul dugal loolu day am léegi nag Jackson ñun ba léegi kenn mënul wax ne côté bii la bokk gars yi xam nañ ne day ratee gars yi xam nañ ne mën na football kenn xamul ndax day dutee su jàkkaaroo góol yeeg kan yeeg tout ba pare tamit dafa am benn acharnement bu am si moom parce que joueur yi dañ fiy raté yu ngand mais Jackson il suffit mu raté benn rek su xëyee ñëpp moom la ñuy taf it's okay ba man yaakaar naa ne mu nekk li ko manqué woon am na ko quoi et que sur 6 mois saison bi su jeexee dinañ gis changement bu garaaw parce que Jackson dafa nekkoon équipe yi nga xam ne moom moo fa nekk number 1 amul ku ko guidé amul ku ko wan yoon mais instant yi nga am benn Harry Kane boo xam ne nii dama naan comme li ci naan ko amul géwal Harry Kane moom moo amul géwal parce que Harry Kane attaquant daa ko dugal instant yi soo xoolee ba 9 match 17 bi Harry Kane ci waa c'est nekkul fii rek loo ko def da ko prouvé léegi nag kooku noonu soo ko amee yow mu lay guidé naa la defal ni waxal ni taxawel nii nga koy seetaan da ngay mën a dugal par force parce que Drogba dama seetaan benn kiiwam interview mu ko doon wax mu ne moom période bi mu nekkee Chelsea dafa amoon kii nii beneen attaquant bi dama fa argentin bi rek sa mënoon dugal rek sa taw gu bëri woon. fàtte tur bi Costa mu ko teree wax. Crespo tu vois mu ne moom dafa amoon Crespo si wetam ñoom ñaar ñu nekk concurrent mu ne moom sax dafa doon def si boppam ne 70 minutes su dugalul rek day génn. c'est Crespo moom su duggee rek day dugal passe mu ne avec ça nag muy xool di xool. loolu noonu nag moo xam may mu am habilité dugal soo xoolee tamit Shevchenko dafa jàng si moom tamit lu bëri kon suñ ko mayee tuuti temps rek ak Harry Kane moom tam mu def pas mu def ko concurrence mais muy jàng si moom lu Harry Kane essayé ko avec plus de confiance Jackson dina nekk attaquant classe mondiale lay nekk man sama xalaat quoi peut-être doute la wala dafa mënul dugal parce que gars yi bëri nee moom la ñu Sénégal 10 la woon excentré et tout mais avec le temps ak kii nii Harry Kane bi gis naa benn Jackson bu nga dugg naa la ñëw daal futur. Bayern tamit am nañ benn boy mu mën football Lennart Karl boy boobu ñaata la am 17 ans la am non Ibrahima 17 ans la am boy boobu crack la ah boy boobu suñ ko mayee tuuti ko grand jour la de. chiffre leen maa ngi lay wax ngeen chiffre ma benn boy xam nga ban boy ngeen ma chiffral waaw Tom Bicef xam ngeen ay na moom tamit ay na yee bàyyi leen ko xel waaw nit jour la de mais Olise moom meilleur ailier du monde Olise moom mais gars yi nee nañ Bayern daa nax Liverpool de jox leen kii jël kii nu mu tuddati nee nañ dañoo nax Liverpool Leverkusen daa nax Liverpool jaay ko Wirtz Bayern nax Liverpool jël Diaz la gars yi mais man dama leen di laaj pour yéen Wirtz maanaam mu nekkoon Bayern na wala mu ne Liverpool fan moo gën a pour man ban football moo gën a kii ci moom football Bayern wala Liverpool nekk Bayern bien sûr ndax championnat bi tamit heure la def Bayern la waru ñëw de sérieux
mais est-ce que nekkul temps d'adaptation rek parce que tamit ñun léegi dañoo yàqamti quoi comme équipe yu mag yi dañu may benn temps yi ñëw peut-être nag ak tamit Liverpool yombul joué de so dañ ko may temps xool ba saison bi jeex ñu soog ko jugé sama xalaat quoi man. waaye gars yi amatuñ patience de. xoolal Sadio Mané rek ni mu amee flop Bayern na. surtout toujours boo defee def 100 et quelques millions saa waay gars yi duñu xaar de leer laa la wax 130 millions doo ay foo de. waaw wax nga dëgg de. mooy loolu ak kii ba dernier match mardi bi moo nekkoon Marseille ak kan la woon sax maa ngi fàttali. Ajax Marseille Ajax waaw bi moom waroon na fee fekk sana kii mais Paixão quel match 2 bi ak benn assist 2 bi yu garaaw la dugal nag fële lay toll di dóor saa yi. Paixão Brésil waroon na ko woo de Brésil woowu ko non Paixão Brésil caaxaan rek Brésil dañoo am ko gën Paixão jamono ji. Aubameyang tamit mi ngi ñëwaat ak doole Aubameyang taay mi ngi si forme Greenwood moom chaque match day dox moom kii mais Vermeeren def na nga di match Marseille mi moom taay moom ñu ngi si moom Désert bi mi ngi liggéey lu rëy waaw baax na mais man li ma metti si ñoom mooy seen période de forme du yàgg quoi Marseille day def benn 3-4 match di football du garaaw après ñu commencé waat di tegal ay défaite door nag mooy loolu daal moo leen yàq CJ la wax si équipe bu sana bi Marseille CJ. waaw Marseille. waaw ñëwal Maodo. vas-y. non Marseille kon ni ma ko waxee rek ñoom par période la ñuy dox ñun ñëpp xam nañ ni ñuy doxalee kay ñoom. léegi nga gis leen novembre ñu am baisse de forme gars yi commencé coow commencé yàq commencé reyante ci biir commencé yàq stade bi commencé xeex. Marseille yëpp a kontaan ko si waxtaan mu signe la 32 daanaka foog dañoo si nekk pour ñoom message ñoo rey gaynde gi quoi. fekk ni benn Ajax bu daanu leen dóor saa yi benn Ajax boo xamante ne ay jeunes kese fa nekk wala ay pas. yoo xamante ni saa yi presque jeexal nañu. man Seydou Marseille Black suñ ko jugé si semaine yu mujj yi da see nekk de xawuñu nag mais. man déggoo li ma wax ñi am forme moom ñun saa yi nii moom saa yi ñi am forme mais foofu laay waxee ñoom xam nañ leen si haut et bas ñoom maanaam suñuy nekk am haut dañuy nekkaan haut ba nga yaakaar ni saa yi ay équipe bu mag lañ saa yi mais déception xoolal benn enjeu la ñuy ñëw dajee perte leer laa leen tegal. enjeu kay mais nañu wax si mercredi pour débuter Juve ak Villarreal Juve daal première mi-temps mu ñëw di nelaw Juve mel ne ku amul soxla si match bi deuxième mi-temps léegi man Tudor na ma expliquer ban sens la am nga jënd Zegrova jënd Openda am conseil saaw teg la ñoom ñëpp si baax. léegi Zegrova ak conseil saaw ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy football ñoo bokk style de jeu ñoom ñaar yëpp soo leen tegee si baax ban sens la am da ngay départ loo kenn ki su mi-temps yi nga génnee ko dugal kese des mais ñoom ñaar yëpp nga teg leen si bàyyi mais deuxième mi-temps nga gis ne affaire yi cool na nga dugal conseil saaw mu changé match bi nga dugal 2 bi yu gaaw nga commencé waat def yi moom doxul moom Jonathan David bi mu ñu bëgg a forcer Jonathan David mooy loolu France la nekkoon di toj te France toj fa yomb na yaa ma dégg Openda mi ngi nii grand heure la mais kii ko wala Vlahovic ok warul départ d'accord naa mais Vlahovic 70 minutes dugal ko ndax dala si génne saa waay mais saa yow mënoo ma tegal attaque boo xam ne Yildiz la ak Kob Mainers ak kii nu mu tuddati ak Jonathan David yow bëggoo dugal en fait nga tegal ma João Pedro xaw ma João Mario kii si el yi Cabal yow loolu ba doo dugal jamais doo mës a dugal Yildiz kese mooy joueur bu mën a créer dara saa waay tamit yow yor nga Zegrova yor nga conseil saaw mais tegal. Cambiaso moo départ de Cambiaso Cabal. même su Cambiaso départ ok Cambiaso moo départ Cambiaso tamit yow léegi yow 11 bi Tudor teg kan moo si créé à part Yildiz kan moo mën a jël bal def dara quoi Yildiz kese ko man loolu kañ ngay gagné doo ma saa waay tamit. te pourtant de man amoon naa si espoir si Coupe Mainers début saison bi mais man. mais seetaan match bi ma dalee seetaan match ba léegi gën naa saaga footballeur bi joué ci biir terrain waaye démb moom dal na ma Coupe Mainers démb xoolal man mun naa ko ba sonn de Coupe Mainers
comme Maynes léegi man mun naa ko ba sonn xaw ma ñaan may dégg wala waaye yow tamit jéewoo dara comme Maynes Fropp Maynes sax laa war a wax saa yi démb laa ko jéppi nag démb saa yi ay arrêt yi yomb wala ay pass yi yomb saa yi mu koy pass fële man mais jour xam ne boobu tum comme Maynes bi yow essayé nga Coupe Miners de daaw ak ren doxul mais bàyyil di ko teg saa waay c'est simple. bon man mënoon naa comprendre peut-être maanaam xalaat naa lu nekk pressure bi wala je sais pas maillot bay 10 mais après une année pour adaptation saa yi soo ñëwee ren nga war a rajaxe daaw li nga defoo fi dara nga mun nañ la may 1 an même si que Juventus mooy équipe boo xamante ni du la may temps bi yëpp mais yéen saa yi nii août ba léegi dara saa yi na damu baa bi na fa fanaan na fa damu janvier ñu ñëw jaay ko même suñ bu dee duñ ko jaay lu bëri sax saa yi na fa jugee rek moom day na sëkk. Juve amul chance nga am ay attaquants yu jeex. te ba léegi ma lu ma doon wax keroog rek lay wax 3 milieu terrain wala nga ñëw jouer benn 4-2-3 nga teg 4 en défense saa yi ndax lii nii moom mënul dox chaque match ngay encaissé bii chaque match. te bii ko tamit li ngay encaissé ah. li simple na Juve ñaari défenseur la am yu assuré mooy Gatti ak Bremer ñoom ñaar ngay teg c'est très simple man nga maa laalal yaay xool man nga laal Cambiaso fii Cabal fee wala nga laalal ma Kalulu nga tegal ma ko Kalulu sax waaw Kalulu ci aile bi tamit waaw mais Kalulu mii ñuy teg ci axe bi ñooñu ñuy yàqal chaque jour yaa ngi may dégg voilà léegi nag man nga maa laalal ñaari milieu Juve maanaam li Atlético yi def la war a def 4-4-2 bu simple 4-4-2 bu soft ñaari milieu nga am yu taxaw muy Locatelli non ñett ndax Mikelli taxaw na Locatelli taxaw na Thuram taxaw na yaa ngi dégg soit nga tegal ma ñoon ñett wala nga tegal ma ñaar nga laal ma 4-4-2 tegal ma Conceição LB tegal ma Yildiz LB waaw easy mais yow daal par force daal gars ay Kelly ak ay Kalulu naal ak ay Coupe Miners par force dañuy football suñu terrain quoi nañ jàll mooy loolu Juve moom temps yi dañ commencé Giroud ba parce que Juve da leen moo man Villarreal mi Juve bi Conceição duggee mu commencé di teg lu leer saa yi. non man c'est que beneen affaire bu ma comprendre mooy yow yaa ñëw premier 10 minutes deuxième mi-temps nga remontada quoi nga ñëw dugal 2 bi te yaa ngi doon football lu leer de première 20 minutes yi noonu deuxième mi-temps après 115e minute la bàyyi. 115 minutes ci boppam la bàyyee ko ne du ma football lu ma maanaam créé wu dara ngay pass bal bi sa góol bi yoo xamante ni yow xam nga ni aayul ballon bien nga koy pass saa su nekk moom lu muy def lu dul tulli non foofu moom dama leen jéppi woon carrément moom fin temps bi noonu. mais Villarreal leer ni Villarreal yi ñëw dugalaat. ci bu ndaw waaye vraiment moom. Juve moom deuxième mi-temps bi moom li mu fi wane moom à part dernière 10 minutes yi nga xam ne dañ doon défendre moom gis wane nañ fi ñëw man Villarreal waaye nag affaire yi da saa Jonathan David ay Coupe Miners tamit dañu waxante dëgg saa waay Openda laalul terrain bi tamit loolu nan ngay amee Openda yow 90 minutes nga bàyyi ko si maa bi Vlahovic 86e minute nga ko dugal saa yow bëggoo gagné loolu lii de mooy bëgguma gagné nga am Zegrova laalul terrain bi waa baax na nañ ci dem rek Napoli door na Sporting 2-1 mais CJ Højlund nag nu fa demee noonu Højlund kañ la commencé dugal lu xew. nga am benn De Bruyne mu lay passe. déggal noonu kay saa yi nooy def ba doo dugal. lu tax ñeneen ñi dugaluñ lu tax ñeneen ñi dugaluñ. fii moo lay wan différence entre world class player bu may wax. ak joueur boo xamante ni du world class player Bruno Fernandes. lii mooy différence bi lii mooy différence. lii mooy différence su Zé United nga xam ne dara baax fa ak Zé équipe boo xam ne am na coach bu baax xam na fu muy taxaw lii mooy différence bi waxal loolu. United ku fa dem yàqu xanaa gisoo Onana temps yi ay homme de match lay tegale de waaw baax na United mooy problème bi de lu leer laa wax te yéen saison bi ma leen doon wax Højlund moo fa tane moo fa ëpp bii United moo fa ëpp bii ngeen naan xamul dara ku dem ba United fexe ba ëpp fa bii de soo génnee United rajo foofu disa góore dara dina dugal ba xolam sedd ren dañ ci dem. mais de Lukaku su ñëwaatee de si baa bi lay dem. bon dugal ak mu bañ a dugal. loolu dina la xamoo Conte rek dañ ci dem balaa Lukaku ñëw de dina dugal ba kenn dootu ko teg baax lu leer laa lay wax
On va voir nañ ca dem rek. yow ak 13 mi nekk ci suuf di commentaire noonu balaa Lukaku ñëwaat saa yi dina dugal ba Conte du ko sañ a teg ci banc bi loolu laa la wax nañ ci dem rek. Sporting tamit ay boy yu intéressant lañu am comme ay Cartamo ay Koenda waaw Juve Koenda la waroon jënd nag kookoo baaxoon ci. Koenda xanaa. Koenda kay saay moom beneen dook bu ndaw laa gis su ma koy seetaan comme dook wala Leao même style Leao bon mun naa ni dook la gën a jege de ndax maanaam vitesse ci espace yu tuuti nii vitesse bi tuutee ba pare moom day su paasul muy dugal loolu tax ma naan plus kii dook que Leao. kenn moom phénomène la ak kii Dortmund door na Athletic Bilbao 4-1 Athletic Bilbao de moom ren moom ci Athletic Bilbao dernier 7 match am 6 défaites benn nul Athletic Bilbao laay la waa Barça xoonañ Bilbao nag non mais Mamour ni ngeen def Bilbao ñaaw na de yéen Bilbao lànk ne du leen jaay Nico Williams da ngeen xoo équipe bi 7 match 6 défaites non ça moo nekkul ci forme tamit. hein Bilbao moo nekkul ci forme quoi. Nico tamit trahison baaxul maa ngi gis yaayam keroog mu génn quoi def benn publication waaw nañ bàyyi doom parce que moom moo ko wax mu dem parce que na jël lay honneur que l'argent quoi mooy loolu ma ne ko mais dangaa baax rek mais dara doon ko am sa doom su ñëwoon Barça bi lépp jëm kanam lu ñuy dóor waaw Atlético garaawul dina indiwaat ñeneen Bilbao dina indi ñeneen mais bon xam naa ne yow nekkul ci forme rek parce que kii bi saison bu ubbee ba léegi day blessé rek presque Nico xam naa tamit loolu la seen meilleur joueur yi donc ñu de en tout cas jamono ji moom gaayen mooy loolu dara doxul équipe bu maintien la yow équipe bu jël 4e Liga daaw saa yi ña nga ca suuf doy na waar mi ngoog ak kan Dortmund moo door 4-1 encore Dortmund mais kii Ibrahima yow tiitoo si Dortmund ren Dortmund mën na laa sonal ren de Dortmund presque match yëpp la gagné ak benn match nul wala yow essay nice cool Dortmund tiitalu la. waaw daa mel ni day réer. kon dara mooy loolu Dortmund de moom gars yi ñu ngi kaf ak yi ree naan bàyyi waaye Dortmund essay nii championnat benn point xaw ma ñaari point la ko bàyyi roy ñaari point su dee Ligue des Champions mi ngi Dortmund moom chaque année Ligue des Champions day dox ñoom moom Ligue des Champions da leen a neex si boppam man de j'espère ñu def fi dara neexal championnat bi tuuti vraiment. beneen Marseille. non mais au moins kenn neexal dara quoi neexal championnat bi tuuti xam nga. Dortmund dina dem ba kii rek mais dootu xam nañ fu muy mujjee quoi Allemagne moom niveau bi dafa des trop. Waadu gars yi am na ku ma doon waxal keroog sama benn xarit mu naan non Allemagne dañuy scam gars yi rek dañuy gis joueur bu dem Allemagne dugal ba xolam sedd genre ay Jovic nii ay Colomboani après Allemagne genre leen lu seer nag ñu ñëw ay Angleterre ay Espagne dañu fa def tous. sérieux man loolu laa gëm de. dugal Allemagne taxul nga aay de Allemagne. Allemagne mooy loolu ay 5-6 lañ ngay dégg. Birs bi mu nekk Allemagne comme ab Messi si terrain bi waaye léegi de moom mooy loolu daa ñëw Angleterre gis na niveau yi bokkul saa yi de moom mooy loolu ñoom noonu la ñuy def de mi ngi noonu daal man de j'espère que Dortmund def fi dara vraiment surtout championnat bi Champions League moom yàgg nañoo sori waaye championnat bi moom bëgg naa moom ñu neexal affaire bi quoi sama gars yi bàyyi leen sama championnat bi. non mais Allemagne du niveau waaye Allemagne bi non amul niveau nag. ba am spectacle de gis nga Bilbao bi ma ko jàppee dama ko Dortmund du ko dóor score mais nag pour man Bayern na peut-être Dortmund moom du gaaw a sonal Bayern quoi Bayern na yenn équipe yi ñoo ko sonal mais ren moom niveau bi mu andi waxuma la sax Dortmund mais Europe moom gëm naa mooy loolu quoi mais nag Dortmund toujours moom day bokk ci liy wane ne championnat bi am na niveau ndax Europe équipe yi mag yi def leen di écrasé wala ñenn ñi gis nga mook Sivanti dafa rëcc waaw tey jii mu ñëw. non deuxième match bi comme loolu ñoom Ligue des Champions dañ ko mës a mën loolu moom seen
seen gain aadu la bokk moom. mais nag man xam nga lan laa d'accord comme ñenn ñi naan bon championnat yi dafa yomb non non gis nga championnat yi dañoo bokkut philosophie bu fekkee Ligue 1 exemple France ay championnat dégg naa Serhou Guirassy wax na ko ne na fee dañuy football pour nga bañ leen a dugal quoi mais Bundesliga dañuy football ngir dugal doo gisee Bayern na ay Dortmund ñoom ñëpp seen philosophie ba ci Francfort ñoom du nekk di défendre dañuy football peut-être moo tax bii di bëri mais du question. waaw dafa yomb ndax Ekitike mi ngi dugal. mais foofu la ñuy waxee amul niveau ndax su fekkente ni équipe yu mag yi première 4 équipe bi dañuy dugal rek waaye équipe yu ndaw yi nag ñoom dañuy encaisser rek xanaa. non kii Allemagne amul niveau quoi. non bëri na ñu fa jógee nag ñëw toj Europe de bëri na de. parce que tamit bëriwul de. non ay exception la rek. ñu jógee foofu di toj Europe ay exception la rek. mooy ko bëriwul de. ay Carvajal ay Çalhanoğlu Son Heung-min Son gars yi bëri nañ de. ñi flop ñoo ëpp de ñi ñëw defuñu fi tous genre ñoom Jovic ak ñoom Colomwani ñoo ëpp de ñi flop. non Jovic moom xam nga dafa am ñoo xam ne nii maanaam yow nit peut-être bu nekk Francfort nga bëgg koo andi titulaire Real Madrid. ay ñoom Timo Werner. non Timo Werner nag beneen affaire la de attention de. Timo Werner mais comme fu mu nekk mu ngi ba léegi. non dellu na mais sport Timo Werner prouvé na au niveau de. ñoom Cesco. non dafa yàggut non. non prouvé na au niveau de. dafa yàggut rek. Werner kay daa ñëw Angleterre gaañ moom daal est-ce que weccowuñu ko bi ko Chelsea di jënd. mu ñëwee Chelsea li sa waay doon wax ci Aylun léegi li ngeen di wax ci Aylun léegi dama ci am benn kii parce que pour man maa ngi dégg comme li ngay tooñ ne De Bruyne ak kii Fernandes mais loolu man pour man bokk na ci de ndax attaquant tamit saa da nga ko war a alimenter mais doo xoolee Fernandes day nekk ci terrain bi wóoreeru rek. waaye di kaas rek loolu lay def ci biir terrain bi. waaye naan Højlund dara ma ne leen Højlund su amee situation bu baax day dugal Højlund dugal moom mën na ko. Højlund dafa toj Atlanta ci Højlund Danemark dafay dox mais attaquant tamit. gis nga bu demee day dugal rek Eriksen da koy paas muy dugal rek. waaw mais Fernandes gi nga Fernandes ren am na match boo xam ne nii dafa taxaw di expliquer ba nangu bal bi maanaam mel ni coach mel ni moom mooy coach su quoi. daa waroon dem si naari United bi ñu ko joxee 100 millions pour Fernandes moom warul woon sax. ay toog di xalaat 100 millions Bruno Fernandes yow ngay naan da ngay xalaat quoi United ñoo ñu yàpp si boppam loolu kan moo la ko jox ngay xalaat. biir bu Fernandes demoon bu prouvé yéen booy yi man équipe bi day dem parce que dafa am équipe joueur yoo xam boo dépendre ci ñoom mënuñoo boot équipe bi. parce que Fernandes man mos naa ko wax benn live gars yi di kii mais Fernandes bokk na ci problème yu United yi. non Fernandes United moom dara baaxu fa moom wax dëgg fa yàlla. Fernandes nañu wante dëgg mooy joueur bi fa tane même su fekkee moom parfois day ruube moo fa tane de moo gën a ay ñeneen ñi fa nekk xamuñ tous. non Koña ak Bomo baax nañ de Koña ak Bomo. waaw baax nañ waaw mais ñun ñu soog a ñëw moo tax mooy loolu. mais loo wax si Leverkusen nag Leverkusen daanu na de temps yi moom gaañ démb ñu ngi match nul 1-1 ak PSV. Leverkusen de temps yi mooy loolu de. non Leverkusen nag boo xoolee peut-être Alonso moo ñëwoon yóbbu niveau fenn fi ñu recruter ay quelques joueurs yoo xam nga rek mooy loolu ak tamit wér tamit dafa nekkoon kii parce que tamit bon crack la quoi bi muy génn ñëpp bëgg ko waaw mu dox après Xabi Alonso ñëw teg ko PS maîtresse après am ay Frimpong dem jënd Grimaldo Granit Xhaka man moo tax ma xam ne Xabi Alonso non coach la quoi bi muy andi Granit Xhaka ak ay Andries mi nekkoon Fribourg maanaam créé benn affaire mais Andries ma nga fa ak Places gis nga da ngay gis militaire yooyu peut-être li ñuy def sax militaire Real mënuñu ko def mais gars yi dañuy xool ci ay tour mais Alonso bu ko Real joxoon kale dana andi non dafa nekk coach yi nga xam ne dañuy fexe bu ñu xool ay non même joueur bu amoon 32 ans nga xam ne li muy def mën na ko dañ koy indi mais boo xoolee loolu mu defoon Granit Xhaka nekk Arsenal équipe bu loser di taxawaal gis nga bi mu ñëwee bon dafa dox
Saka man saison yi ñu doon def man daf ma jaaxal di 2 saisons yi ñu def fee Leverkusen jël na fa 2 trophées ñibbisi boo xoolee nag pour man Saka départu Saka bi ak Ten Hag moom man xaw ma United ñoo ko yàq xam ma nu mu demee quoi mais Erik Ten Hag Ten Hag bu nekkee Ajax la doon gagné de. la doon gagné mais United damay yaakaar ne dafa am ab kii quoi. ku fa dem yàqul man kay loolu la li ma la wax leer na ku fa dem waaye lu fa jege sax yàqul laa lay wax ni United doo comprendre. yan match Man City Napoli boobu. boobu wax nañ ci Man City Monaco ko égalisé dernière minute mais loolu penalty la pour yéen loolu penalty bi yomb na torop ah penalty bi yomb na torop. non penalty la kay waaye. penalty la. penalty bi yomb na de. saa Guardiola mi ngi kaas de neen du penalty de man de pour man du penalty ndax saa yi doon football la c'est ça nekkul ne daa aj tànk bi dóor ko wala dara daa tànk bi daa jug rek saa loolu moom yomb na torop si joxe penalty vraiment mooy loolu. mais Haaland dugalaat na 2 bi Haaland de su continuer nii moom su bàyyi football moom record bii yëpp la nar a écrasé fat ndax jamono ji Ronaldo ak Messi di am âge Haaland bi dugalu jegewuñu ko sax. Haaland moo attaquant la vrai attaquant la. vrai attaquant. saa yi ni muy dugalee daa yomb. non dugal mais bis bu amee âge bi ñoom Messi am li ñoom Messi mën nii du ko mën de. on sait jamais football dañuy gën a nekk forme. non man je crois pas que dina ko mën de. xam nga football ñii dañoo trop physique ay ñoom Haaland physique la ñuy gën a jiital. que ñeent physique lay jiital di te mi ngi Ronaldo dafa technique woon dafa technique. dafa technique. Ronaldo kay moom gars yi ñoo xam rek mais il est trop technique. ba pare ay ñoom Haaland yi nii doole bi impact. doole bi nekkatu fi doole bi su nekkatu. su yeggee benn âge bi dootu ko mën a tuddee. parce que vitesse bi dootoo ko amati course yi et tout affaire gaal yi mën a téye mais nag gëm naa mu wàcce record yu bëri na. saa yi de pour l'instant moom âge bi mu am moom bii mu dugal moom kese ko mos a dugal ci histoire football moom laa la wax. waaw saa yi ni muy dugalee yomb na. Haaland mooy niveau la de. très bien wax moom laa de. mais Crépin def na gandi match def na passe décisive aussi Crépin latéral gauche instant Crépin Crépin beneen affaire quoi Crépin man laaj. pour le jeu 90 minutes yëpp génnul. non ba pare gandi match waxuma la zéro nii de gandi match daa bien défendu attaqué ba pare yéegal bali passe Crépin bu sànni am na day dagg sa dugg si milieu terrain bi wàcc passe Crépin kay moom bul dara kii dafa am nit koo xam ne daal dafa am jom quoi man loolu laa gën a gis si moom bien que am na talent am na lépp mais jom bi Crépin bi 100% lay joxe wala 200% fulla la si ànd ak bu mat sëkk te noonu la quoi jour moom soo demee ba nekk pour moom am lu ñëpp bëggoon am sa morom yow nga am ko def si fulla nag peut-être ça dans le futur mën na nekk capitaine équipe nationale parce que am na fulla am na fayda ak li ñëpp doon ñaan rek Crépin am temps de jeu c'est comme am na ko nii moom et que mi ngi prouvé bu baax a baax xëy na voilà mercato bi di ñëw mu am équipe bu gën nekk mais moom ngand mas ba ñu wax si Barça résultat yi Karabakh doorat na Copenhagen 2-0 Karabakh de 6 points la ma ngi ca kaw Karabakh ndaare la jël ndaare ren ma ngi ca kaw 2 matchs 2 victoires li de kenn mosu koo gis laay lu garaaw Newcastle tamit door na su équipe bu Ousseynou Niabi USG 4-0 ngay gaañ mooy loolu Ousseynou Niabi maa ngi koy gis maa ngi seetaan highlight saa yi di kaas rek gars yi di ko war ko paas duñ ko paas saa yi dañ koy xeex de kaas na ba sonn dem. mais seetaan naa match bi ba mu jeex mais am na bal yoo xam ne nii gars fekk ñëpp war a ko ñëw rek jox Ousseynou jaaxaaroo bal yow nga dagaat du dóor. avec yu ndaw yi moom match yu mag yi suñ ko amee dañuy bëgg ku nekk bëgg wane sa bopp bëgg a dugal pour ñu jaay laa it loolu sax. ñoom am nañu occasion yu bëri de dañ fan raté nañ ba sonn foofu saa yi. si. ak kii Arsenal tamit door na 2-0 Olympiakos le retour de Saka dugal na Martinelli tamit dugal na mais raté na Martinelli am na benn mbëkk boo xam ne kese kaay saa yi def nii bal ba dem ne Martinelli
moom tamit ak a mën a raté mais non Arsenal match boobu kay saa yi 5-0 la waroon jeex gars yi kay. Gyökeres ba sonn. Gyökeres attaquant boo xam ne raté waaw baax na. Gyökeres démb amoon na ñaari occasion yoo xam ne daa ñëw jàkkaarloo di dóor daa waroon a paas ñëw di dóor daa bëggoon dugal saa si waa daa bëggoon dugal mais ñaari occasion waroon kaa paas Martinelli loolu warul woon dóor de Saka foofu Gyökeres mi ngi si wetam doo ko paas mu dugal Saka su raté woon loolu dañuy dal si kawam de Gyökeres loolu looy dóor ah gardien bi def erreur bal bi dugg rek waaye vraiment foofu Saka daa waroon paas xam naa daal noonu moom luy waa Saka dégg naa ñaata taal toog dugalul bii sur action bii bu dul penalty yàgg na de wax daa namoon bii mooy loolu ah mais Arsenal ren moom ñu ngi si moom Arsenal moom jamono ji moom waa baax na Arsenal du yomb a dóor de Liverpool kese ko fi dóor pour l'instant mais suñu amoon tuuti jom daal suñu ko amoon tuuti daal naa ne kenn du leen téye quoi vraiment ak di teg joueurs yi mën a football ay ñoom Eze daa war a football Eze lu muy def si banc bi tout le temps Eze moo dugg changé match bi saa yi tamit mais pourtant Odegaard démb def na match de. ay xam naa ne déjà yow Arteta daa may favoritisme Merino ak Odegaard moom ci leen bokk ci favori la bokk mais temps yi moom dafa mel ni day essayé quoi tey su tegee Eze suba mu teg Odegaard xool ku ci gën a dox mu teg la. mais Eze si el loolu laa seetlu de. non Eze 10 non Eze 10 léegi surtout Saka su fi nekkee sa kay saa Eze 10 léegi nga gis. Crystal Palace daaw Eze moog Ismaïla Sarr ñoo nekkoon si el yi si ginnaaw Mateta di kii el droite kii el gauche Eze mën na fa. mais ki nekkul woon el ñoom ci biir leen doon jeu maanaam kon genre 10 kon Tudor lu muy footballé Juve ak ñaar Yildiz ak. Eze moom mën na football si el bi nag vraiment bon 10 day G 10 day G el ñaar yëpp lay G ndax Eze keroog am na benn match xaw ma fàtte naa ban match bi mu duggee el gauche bi la jël de est-ce que nekkul woon match ñoom ak kii ñoom ak City bi mu duggee el gauche bi la jël de mooy loolu. moo ma gënal ay Martinelli yi de Martinelli moom da ngay bàyyi ba dernière 20 minutes nga dugal comme que moom gaaw na mu lijjanti la ko waaye Martinelli mu départ. non bul sax wax la Martinelli mais Trossard bu muy forcer chaque match muy départ. Trossard day défendre départ loolu laa mënut a comprendre. waaw loolu tamit. Arteta rek ak big match bi Barcelone PSG mais Mamour lu xew Mamour yow baaw PSG moo ñëw sa kër dina jàngal football mais PSG dafa raté ba deuxième mi-temps Barcelone laalu bal deuxième mi-temps mais non mais bi yéena ma bett man bi match bi commencé dama ne non Barça mu gagné na quoi PSG moom lii mu fi indi du équipe nekkete yoo ay Ibrahima Mbaye ay mayulu di dut gars yi di passante tik taka inde non bañal yooyu waaye non dem kay dëkkandoo yi am nañ ndawal quoi dem dëkkandoo yi reer man moom amoon pression quoi bi ma xoolee absence su kii waa Paris dama di kii lu match quoi Barça am naa la koy dóor yu bëri waaw ba may seetaan match maa ngi seetaan à l'aise premier mi-temps ñu gis Barça boo xam ne nii bon une intensité si jeu bi kër dawal comme d'habitude Barça bi ñu am ak ci erreur Paris nag lañ dugalee sax parce que Vitinha moo def erreur Barça dugal luñ dugalee ba pare nag gisatuñu dara sa match bi yëpp après da ngay gis ne dafa mel ni Barça physiquement Paris da leen gënoon pare deuxième mi-temps bi yow dugg Barça mënul sa laal bal bi ci takk bi fépp di daw mu mel ni man Paris dañoo sol mooy Barça sol mooy kii. ñi ne woon soo leen dajewoon ak final PSG daaw da nga koy dóor far PSG indi ba dóor leen. mais contexte yi sa bopp na tamit contexte yi parce que lii deuxième match la nga gis Pedri tamit dafa mel ni lu sonn quoi xaw ma lu tax mais dem joxe na nag de mais dafa mel ni lu sonn. fan su Barça yi ñu ngi dal si kaw Olmo de nee nañ Olmo xamul dara. waaw Olmo moom dafa bëgg man comme ni ma Olmo yaa jour la de mais jusque dafa bëgg kut moom wane ne daal dafa tàng quoi dafa bëgg dugal def ay passe kër du passe du def dara loolu mooy problème mais moom rek mënoon na gagné lu match bi mais xam nga Olmo bi côté positif sama copain Ferran Torres moom moo def ngeen di match moom amul lu ñu koy wax démb. waaw Ferran temps yi day dugal rek. non man noonu damay nangu kii
Rasco tamit noonu. Rasco waaw tamit def na match mais coach bi toog loo ko quoi xaw ma lu tax changement yi tamit dafa yéexoon parce que Flick moom en général su équipe bi doxul rek premier mi-temps su ñëwee rek day def changement quoi bii dafa yéex trop pour man coach Paris bi moo gagné match bi franchement quoi tactiquement kenn du physiquement ñaari lateralu PSG yi Hakimi ak PSG yee oh Lamine Yamal gars yi dañ ko jël def ko seen posture la muy yemal ba match bi daa commencé mu dugg ñeenti heures gars yi stade bi waaw jublu kay boobu la pare si match bi moom boobu moom la la lem pare si match bi ay à demi part ça Mendes da kii Nuno Mendes moom da kaa kay rey match bi yëpp Yamal na am benn highlights moom gars yi mën a dugal TikTok dëgg kase suuf kay best player di woon ne topp fële best player di woon boo xam ne kay mënul def différence du dugal même moom nekkul du dugal man problème mu Yamal mooy du dugal quoi man Yamal moom c'est ça dugal moom duñ ko tere daa mel ne moom na def highlights wëj duut ok moom boobu la si pare moom saay kii heure bu tasee Nuno jël homme du match xanaa nag su yàggee nag ñu wax si moom ah heure bu tasee Nuno jël homme du match ah déet njaago dafa dëgër de sa xale mooy bëgg a ñaaw de xale la de sa dafa dëgër mooy non mais Nuno Mendes saay jamono ji moom saay gap bi nekk mais entre meilleur latéral gauche première ak deuxième gap bi daa bëri kan moo nekk deuxième sax yéen saa yi deuxième bi latéral gauche deuxième xanaa Grimaldo jamono ji Grimaldo Grimaldo waaye Grimaldo mais est-ce que moom la léegi ana copain dañuy defar waa rek Di Marco ana Di Marco Marco non c'est wa tas Marco li mu daj daaw top 11 yi saay janvier mu laal Di Marco kay benn 6 mois la am kay saa mu ne Di Marco xamul dara ma ne yow saay 5 mois Di Marco le meilleur latéral au monde lekk xamul dara non lu garaaw non mais Ibrahima loo wax si match bi PSG Barça yow noo ko analyser bon Ibrahima PSG Barça waaw bismillah waaw PSG Barça de xam naa de bon comme na ko gars yi waxee ndax Barça jàppoon na ne ñoo man PSG te ñoom dañoo comprendre ne match équipe mënoo ko man ci dajoo leen te Barça dañoo jàpp ne équipe bi ñu yoroon daaw moom lañu yor ren te football saison par saison la peut-être daaw man nga ne Paris ak Barça ñoom ñoo nekkoon équipe bi gën a ne topp mais ren mën a góogoo nat te peut-être même boo koy natt ci début saison bi Barça bokk ci 5 meilleures équipes yi boo koy natt ci début saison bi man du ma ci boole Barça peut-être gars yi man maa ngi ko doon wax ne Barça début saison bi dañu fi baaxut gars yi naan waaw mais gis nga dem Paris da ko corrigé parce que mën gëm naa Paris bu doon gagné yenn équipe yi exemple Bayern wala équipe même biir terrain bu ko dee gagné comme position bi nu demee démb non duñ ko nangu mais Barça pour man Flick dafa am loo xam daf koy bëgg a perdre leadership bi da koy bëgg a perdre parce que Yamal démb pour man dafa nekkoon ci terrain bi dina raw marqué wut xoolal Nuno Mendes. xoolal Nuno Mendes xam nga tey jii yow bu fekkee yow kii dafa taxaw pour yow nga bañ koo jàll yow fexeel yow yaa ko war a marqué yaay premier parce que Nuno Mendes Barcola moo ne ci kanamam léegi Nuno Mendes ak Barcola buñ kiyee Koundé lu mu ci man waaw te wala Yamal moom du sonn day wàcc ni mu ko neexee Nuno du sonn de Nuno waaw léegi da nga gis Nuno Mendes dafay wàcce Yamal te Yamal bu fekkoon ne dangereux na Nuno Mendes du monter waaw mais peut-être Nuno Mendes da ko fay déposé bàyyi ko fa mu taxaw moom di seetaan mu dem daal di def kii moog Barcola ñu sonal Koundé moo tax Koundé dafa mujj deuxième mi-temps bi booy bi da ko déposé ci suuf ci Koundé loolu élèves yu koy kii bëriwul mais démb dafa mujj sonn moom wax na ko sax nee na intensité bi ñu waroon a andi wuñu ko te loolu Rashford mi ko andi woon ko si néew kee da ko génne man pour man bi mu koy génne dafa ragal mais Rashford loolu génn moom kese doon créer occasion de waaw man pour man de laa wax dafa waroon a jël risque wax Yamal mu football wala mu génne ko non gis nga football tamit yenn saa yi gars yi bon xam naa damay def kii bu ndaw si liggéey. Yamal waroon na génn si d'accord naa si loolu de. non man Yamal dama mujj est-ce que Yamal mi da ngay mujj ne est-ce que kii mi ngi ci terrain bi di football te Yamal man pour man dafa ragal Mendes de dafa mujj bal bu mu yor rek da koy passé
ay extérieur non dafa sonn mën naa dafa sonn bu gisee bu déggee Mendes di waaj a ñëw rek mu laal estéri. extérieur yaa ngi gis extérieur yi man nee naa sama bi day daw de. mais les extérieur yu baax na extérieur yëpp. non baax na mais day non daw ko Barça c'est problème défense la am rek et que football moom pour balaa ngay dugal il faut nga am défense bu baax te loolu mooy suñu problème daaw dañoo amoon benn Martinez boo xam leader la woon si défense bi ba pare nga am défense compact. waaw équipe bu jaayee zone rek waaw mën na yàlla waaw nga jaay sa défenseur ba pare jëndoo beneen défenseur yow Eric Garcia bu mu leen régler voyage. muy noonu daal pour man de PSG mi entraîneur bi yaay de waaye Luis Enrique beneen affaire la Luis Enrique daa mën a entraîner préparer match la kooku daa mën a préparer match dafa surclassé Flick fépp la surclassé Flick démb da ko jàngal nu ñuy entraîner ça vraiment Luis Enrique beneen affaire la mooy loolu mais dara Barça defarwaat rek muñ leen dégg ngeen may ngeen waa Real lu ñu wax waa Real nga xam ne bi leen Atlético laaloon 5 yi ba tey waxuñu dara dem ngeen mayaat leen lu ñu wax tamit ngeen. mais Barça ma nag ñu wante dëgg mbay lii baax na ci ñoom ndax sooy xool ñoom pour man comme ni ko Ibrahima waxee sànq balaa muy perte kii bi seen effectif bi entraîneur balaa muy perte seen effectif bi ndax damaa gis ne dañoo commencé yëg seen bopp. te du benn joueur du benn ñeent ba ñeent joueur kay mën naa ni te lii nii day tax ñu wàcce mbopp bu baax yu jéem a liggéey waate démb avant match bi 13 bu noo ko seede man maa ngi wax ni Barça gis naa ko mu dem ba final Ligue des Champions te jël ko sax ndax am nañ expérience bi am nañ effectif bi te am nañ entraîneur tamit lii nii maanaam jaataar la rek ci parcours bi. xam nga te lii nii day tax ñu gën a liggéeyaat rek xamaat seen bopp tamit ndax saa yi Barça moom képp ku di war a daje ak ñoom moom dina xoolaat bu baax di nga leen sóoraale tamit mais quand même kon ni ko waxee tamit Luis Enrique moo gagné match bi quoi vraiment tactiquement moom saa yi daga surclassé. mi ngoog bala ñoo tëj ñu wax si Europa League bi vite fait comme que saa yi gars yi commencé nañoo gérer jeudi bee passé ñoo géewaat tey pour l'instant bon équipe yi mag yi am 6 points Braga Lyon Aston Villa ak Lille ak Porto ñoom gagné nañ seen ñaari match yëpp après Real Betis ak Freiburg 4 points Roma 3 points benn victoire benn défaite mooy loolu xam nga ak Stuttgart Fenerbahçe 3 points waaw mooy loolu après nag ñi nekk Nice 0 point la Nice bi tamit mooy loolu doy na waar tey moom waaw amoon na quelques matchs intéressant mais mi ngi noonu daal Europa League bi moom début bi moom mooy loolu waaye après moom suñu xasee dem ba ay quart de finale demi finale match tàng jër ngay am bon su dee tey moom Lille door na Rome 1-0 xam nga Haralson moo dugal ak kan Fenerbahçe moo door Nice 2-1 doublé de Artur Koklu mooy loolu Porto door Étoile Rouge ancienne équipe bu Chérif Ndiaye 2-1 waaw mi ngi noonu daal pour l'instant daal mi ngi noonu waaw Conference League bi tamit je pense que Conference League bi tey la commencé non normalement si tey lañ jël seen premier match mais Conference League daaw Chelsea moo ko doon neexal quoi mais ren à part Fiorentina moom dina abonné wu Conference League moom ñoom chaque année moom fii rek ñoom duñ yéeg duñu wàcc ñoom Conference League moo metti si boppam comme cours de géographie dëkk yow mosul xam sa danga koy def baaru day yéeg avion wala courage xam équipe bu ne fu mu nekk non day toog yow équipe bu yow mosul xam si àdduna dëkk yow waa Fiorentina kay war nañ mën a xam kii dëkk Europe yëpp kay yéen sa ñoom kay dañoo abonné wu Conference rek dañoo abonné wu ñoom chaque année ñu ngi fi mais place maa nga fa de Crystal Palace waaw wax nga dëgg Crystal Palace. waaw Crystal Palace. man gis kii laa gis ñu jël ko de Strasbourg laa gis ñu jël Conference League bi de. booy amuñ Crystal Palace loolu du si dara loolu Crystal Palace doon na Dinamo Kiev 2-0 bii de Nkiti ak Muñoz Fiorentina tamit doon na 2-0 moom tamit benn équipe boo xam ne xaw ma nu mu tudd lii Sigma Olum xaw ma lan doy na waar
mooy loolu Cher Ndour moo dugal 95e minute sénégalais bon italien la sax waaye mooy loolu nañ ko ne sénégalais rek pour rafetal xam nga Cher Ndour moo dugal dernière minute deuxième bii bi ak kan Strasbourg moom gagné na 2-1 moom it contre Slovan Bratislava mi ngoog bon match weekend yi moom yu si yëpp laal nañ leen big match yi yu si yëpp laal nañ leen mooy loolu wax nañ ci Real Atlético bon su dee Premier League ma xool ba xam tëj nañ quelques matchs yu intéressants ci Premier League bi waaye daanaka laal nañ plus ou moins yëpp ah si beneen defetu United bi bon wax nañ ci sànq gars yi ñu ngi doon dal si kaw Bruno Fernandes Brentford moo door United 3-1 mais bàyyi ndiir gars yi bàyyi ndiir bàyyi ndiir troisième bi saa yi si digg bi la door bal bi bàyyi ndiir di naaw si dem si el yi moom fu mu jëm ko naanaa ko tere de bal bi saa yi zoru Brentford bi ci digg bi la door bal bi si digg bi bàyyi ndiir naaw bàyyi digg ba bal bi jaar si digg ba dugg maa ngi naan waa lii moom am na si football doy na waar da ngay ree ba tas quoi ak Arsenal Newcastle tamit waxaguñ ci waa Gabriel Magalhaes dernière minute mbëkk bi Arsenal moom daa commencé football rek moom tourné machine moom tamit ñoom tamit sériwuñ dara parfois dañuy ruube quoi mooy loolu waaye Gabriel dégg naa blessé na de moom tamit est-ce que blessure bi yàggul su yàggee du baax si ñii de ma ne ko su yàggee du baax si Arsenal de mi ngoog bon Serie A moom bon Juve Atalanta moo fi ki yoon Juve doon nañ ci wax sànq même contre Atalanta même problème Juve day war a classé lu kii mu classé ma Kopp minus Thuram Yildiz Adzic yow loolu kañ ngay dugal moom Openda baaxoon na waaye tamit gayen mënoo teg ay Adzic ak Yildiz saa tamit kon say saa ak Zagreb foo kenn football mais waa Atalanta moom équipe bu mag la donc mooy loolu mi ngoog bon su dee France wax nañ ci Marseille dugal na su dee Allemagne moom jarul si wax parce que Bayern moom di jàpp gaay di noggatu rek Bayern ñaata match la ci Allemagne 6 match 22 bi la dugal 22 mais loolu yomb na de 6 match 22 bi doy na waar si Milan Napoli nag gé nañ ci weekend bi Milan mi ngi teglay victoire mais CJ milaniste yi temps yeew nañ de man fu ma tourné gis ay milaniste man pour man dëkk bi bëreetul milaniste ndekete gars yi daal temps yi milaniste yi dañuy wax rek foo tourné dégg leen wej Milan gars yi nee nañ Modric nañ ko jox ballon d'or bi quoi nee nañ Modric mooy milieu bi daa football si àdduna ma ne yéen ku bëgg a noppalu de dem retraité daal ñëw si yéen quoi fan su Milan yi de ñëpp a yeew ins bi mooy loolu de keroog moom seen nañ waaye deuxième mi-temps bi moom Milan dafa pare si match bi bi leen rousé nii Milan amul tir si deuxième mi-temps amul tir cadré deuxième mi-temps Napoli sëpp leen waaye nag défendre nañ ba match bi jeex ñu gagné victoire 2 pour l'instant Milan mooy première ci championnat bi de donc ombraan ñu mujjee mi ngoog su ko defee mën nañ ko yamale foofu lundi dinañ ñëw wax si incha allah sama match weekend yi ak liste Pape Thiaw bi dinañ ko analyser en détail incha allah su lundi préparer suñu ñaari match qualification coupe du monde yi kii tamit incha allah dinañ ñëw préparer tamit dinañ def beneen épisode dem si dem studio incha allah ñaari épisode yi di ñëw yëpp studio lañu war dem parce que war nañoo def studio épisode lundi suñu paree war nañoo demaat studio pour def épisode match Sénégal yi su ko defee waajal leen ko incha allah waaw épisode yu tàng jër yu xeere yu wow kong incha allah waaw su ko defee mën nañ ko yamale foofu rek di leen jaajëfal waaw xam naa jox leen rendez-vous lundi rek jaajëf